dañuy continuer ak Moussa Ndoye Bane. C'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup, hein, de par ses analyses, en même temps aussi profondeur bi nga xamante ni moom la ñuy yëg ci na muy defee ginnaaw ba nga xamante ni aussi moom mooy ki nga xamante ni nii moom mooy Aliou Niang nekk ki nga xamante ni moom moo fi taxawal Cour des comptes coow li xaw a bari ci côté rapport yi bi mu génnee am na lu mu wax loo xamante ni nii dajji na manipulation yu Pape Malick Ndour ak ñeneen ñi nga xamante ne ay détracteurs lañ par rapport ak la nga xamante ni moom la ñu waxoon moom la ñuy teewlu lépp rek pour jéem a éclairer la lanterne des Sénégalais ngir ñu xam lu ci nekk lu ko sabab ak fu mu jógee. salaamaaleykum patriote yi ziar naan bu baax a baax je pense que yéen ñëpp seetaan ngeen Aliou Niang bi nga xamante ni ci Cour des comptes la bokk li mu wax démb ci rapport bi nga xamante ni ñoom def nañ ko indi ay leeral ci manipulation yi nga xamante ni waa APR ak opposition bi ci bëri ñu ko doon def te yorewuñu benn matière seen xalaatu bopp la ñuy waxee Sénégal ñu ci bëri wax sa xalaat la ñuy def mais heureusement moom mi dund affaire bi nekk ci biir Cour des comptes ci liggéey bi ñu doon liggéey ba pare liggéey bi ñu nekk ay sénégalais di dëkk ci dëkk bi am fi njaboot dégg nañ lépp li nga xam nit ñi dañ ko doon wax mu indi ay leeral ci 7 minutes mu tontu leen tontu yu leer nañ yu leer nañ c'était en français nag la ko def bëgguma ko jàll fii mais dinaa ko jox sama chaîne YouTube pour que ñu ko sax explication bi gën a yaatu parce que 7 minutes la dafa xaw a gudd mais sama chaîne YouTube dinaa ko gën a leeral li nga xam te ni moom la wax ci kii boobu noonu ci déclaration boobu nga xam moom la def mu ñëw ci temps bi xam nga dafa ni nee na sénégalais yi am na ñoo xam te dañ doon wax naan 3 mois lañ may mais ñoom li ñu def ëpp na 3 mois mu leeral loolu lan moo ko waral mu ni ñoom sukkandikuwuñ ci loi ordinaire bi ci loi organique bi nga xam te ni may na leen temps boobu noonu ñu jël yépp ci yoon kese lañ ko teg parce que loi organique bi lañ topp moo tax ñu def ko mu ëpp 3 mois mu détaillé ko nag mu détaillé ko ñi nga xam te dañuy suivre xam nga Sénégal dafa am ñoo xam dañuy am tuuti xel ci affaire économie wala yenn affaires yi ku mel ni Pape Malick Ndour maanaam di lënt xelu nit ñi mais kii ci 7 minutes leeral na loolu lépp nga xam te ni manipulation yi doon def mu ne ci loi organique bi lañ dépendre mu wax nag loi organique li mu leen may ñoom ba tax ñu def affaire bi plus de 3 mois parce que nee na pour audit bi rek de durée 3 mois mais am na yeneen ñoo koy soumettre ñooñu indi seen gis-gis nga indi bu ci nekk am na temps bu ñu leen may te dañoo respecté temps bi yépp ba mu mat soog a publier rapport bi. ci affaire signature même chose nee na signature bi nga xam te ni moom la ñu wax naan amu ci nee na effectivement li ñu publier ci seen site du am signature nee na ba France partout boo foo dem Cour des comptes yi li ñu xam moom la ñu publier seen site du am signature. nee na am na benn mois boo xam te ne am na lu ñu publier lu am signature mais nee na loolu rapport bi nga xam te ne genre copie kii la quoi ni ko sax comme brouillon parewul woon mais yooyu noonu boo ko bu ñu ci liggéeyee pare day am signature mais du sore ak rapport dëgg-dëgg bi mais rapport dëgg-dëgg bi mu paree effectivement dafa am signature bu leer nañ am cachet donc moom mi liggéey Cour des comptes moo wax loolu donc mais nee na yi ñuy faral di def seen site internet partout ci àdduna bi Cour des comptes li muy publier site am rapport yu pare du am signature loolu moo tax amul signature. mu wax tamit ci li nga xam ne waa APR dañ ko waa APR dañ doon wax naan surtout Pape Malick Ndour da ko doon wax naan Cour des comptes lu tax rapport yi passé daraan xalamal nguur gi la moo tax rapport gi ñëw la mu daan wax ak li mu wax nii du benn waa saa yi neen du dëgg amul ñoom Pape Malick Ndour ak waa APR nañ génnee benn rapport Cour des comptes boo xam te ni Cour des comptes dafa dëggaloo rafetal loo xam te ni nguur Macky Sall da ko doon def waa ji nee na du dëgg Aliou Niang nee na loolu amul nee na seen rapport yi ñu mës a def ci nguuru Macky Sall yépp rapport yi ay rapport yu critique la boo pare ba joxe sax ay ndigal pour ay poursuite ak yeneen ak yeneen yu war a def nee na mais ñoom ñoo ci deful dara lu leer la wax nee na rapport yi ñu daan amul benn rapport boo xam te ni dañ cee xalamal nguuru Macky Sall wala ni ko lii baax na lii baax non dañ daan joxe ay recommandation ay rapport yu critique lañ daan def ci nguuru Macky Sall nee na bi ko gën a firndeel bi ñu mujjee def mooy rapport Covid 19 bi 1000 milliards yi nee na boobu ñoom Cour des comptes ñoo ko def mais kan lañ ci jàpp defuñ ci dara nguuru Macky Sall jéemu ci dara donc nee na ñoom ay rapport yu ñu daan def par chaque année nee na ay rapport yu critique la yoo xam te ne danaan dal ci nguur ci liggéey ñu daan tappale yi ñu daan def ak fi ñu daan lubal ay xaalis lépp loo xam te ay tappale da cee amoon dañ ko daan duut baaraam ba joxe ay recommandation te loolu dëgg la xam nañ ko attaques yi ñu daan def nguuru Macky Sall yi ëpp Ousmane Sonko daan ko def ci ay rapport yu daan génn la Macky Sall nguuram dañ daan ne ba daan attaqué rapport yi sax ku nekkoon day génne rapport wala IGF wala keneen ñu attaqué rapport yi parce que rapport yi daanaan décrier niñ daan yoree alalu askan wi donc mu ni loolu amul ñoom amul benn rapport bu ñu def di xalamal benn nguur ndax ñoom dañoo indépendant ñoom nii justice indépendant yi leneen ak leneen indépendant ñoom Cour des comptes noonu lañ indépendant te seen indépendance boobu amul benn nguur buy ñëw tax ñu yàq ko amul benn nguur bu leen mën a weñ seen loxo def loolu leen luñ bëggul loolu wax na ko. wax na tam ci déclaration de conformité bi nga xamante ni Pape Malick Ndour da cee fen ba géex ci la doon manipuler bopp nit ñi wax na ko TFM
wax na ko Sen TV wax na ko ci fépp mu dem déclaration de conformité c'est-à-dire am na dépense yoo xam te ni ci bëri balaa ñu koy accepter il faut Cour des comptes yenn cours yi accepter ko ba pare il faut ñoom ñu valider ko ba pare ñu koy soog a jàll Assemblée nationale. Aliou Niane nee na depuis 10 ans ñoom dañoo gisoon ni yooyu ñu leen daan indil conformé wul ak yoon jaaru yoon moo tax ñoom depuis 10 ans musu ñoo nangu joxe seen aval pour déclaration de conformité yooyu noonu mais musuñ cee joxe seen aval nag gis na ni compte yi mbir yi jaarul woon yoon moo tax ñoom musuñ cee joxe seen aval mais terewul seen ñàkk a joxe seen aval yëpp nguuru Macky Sall daan na forcé jël ko yóbbu ko assemblée nationale voté ko te loolu du yoon pour wax leen rek Macky Sall ni mu daan jaayee doole nee na ñoom ñoo war a joxe seen aval ñu war ko yóbbu assemblée nationale voté ko mais nee na ñoom musu ñoo nangu joxe seen aval pendant 10 ans mais nguuru Macky Sall daan forcé da ko daan jël noonu déclaration de conformité yooyu da ko daan jël noonu yóbbu ko assemblée nationale jàllale ko nu mu leen neexee donc loolu wax na ko ci kéem bi donc Pape Malick Ndour da daan wax naan lépp loo xam te ni déclaration de conformité yi la Cour des comptes moo ko daan validé ñu koy soog a yóbbu assemblée nationale sa waaye neen du dëgg loolu amul nee na pendant 10 ans amul benn déclaration de conformité boo xam te ni ñoom validé nañ ko pour ñu yóbbu ko assemblée nationale loolu lu ñu wax ci lu yooyu lañu war a wax nag sëñ bi yamul foofu de nee na am na président de la République boo xam te ni def na tout pour dissoudre Cour des comptes parce que li ko waral mooy Cour des comptes àndul woon ci li ñu daan doxale nee na am na président boo xam ne def na tout pour dissoudre Cour des comptes pour yéen kooku kan la man leer na man du Abdoulaye Wade du Abdou Diouf du Abdoulaye Wade du Abdou Diouf kan moo fi nekk di dissoudre ay institution ban institution mën woon nañ jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage Macky Sall dissoudre ko te amu ci droit ba kan la ban président moo fi nekk décision de justice taxaw mu ne du ko appliquer kan la Macky Sall ci boppam moo naroon a dissoudre Cour des comptes depuis parce que àndul ak ñoom seen indépendance bi ñu am wala doon déranger mënut ñoom dara seen budget da leen koy jox seen salaire da leen koy jox lépp lu ñu am dañ koy am mais mënu ci dara xamul nu muy def ak ñoom ndaxte rapport bu mu génn gën a bu ñu génnee dal ci koom gën koo sonal mu xam ne ñii dañ koo sonal mu naroon ko dissoudre waaye mënul nekk nee na am na président boo xam ni depuis yàgg na di la tout fait pour dissoudre Cour des comptes waaye mënu ko donc waxu Aliou Niane bi duñ ci wax patriote lii ngeen war a fësal en français la ñuy def ay live nañ ko def en wolof nit ñi xam li mu wax. moo tax ñu ciy bay suñu laaj ñun de wax dëgg yàlla lépp rek li ñu gis mu nekk lu dul dëgg te pare pour di manipuler ñu fexe pour xool nu ñu ko leeralee ci askan bi ngir ñu gën a mën a xam la vraie réalité. Pape Malick Ndour dem na TFM wax le contraire dem na Sen TV ndeysaan Fatou Abdou Ndiaye la grande dame ndeysaan démissionné na sax c'est parce que tout simplement dafa bëgg a libre éthique ak déontologie ak la liberté de pouvoir faire son travail comme ni mu ko sentiré loolu moom moo tax te xëy na du ñàkk dara du yàgg dara mën nañ ko gis feneen foo xamante ni dina fa mën a exercer sa passion mais aussi sa liggéeyam ca nam ko gën a bëggee incha allah dinañ ci def tam ab jàngat bu gën a yaatu moom mooy le cas Fatou Abdou Ndiaye ak lan mooy expliquer le fait que ay juróomi at ci gannaaw Sen TV nekkoon deuxième wala dem bay nekk sax di xëccoo premier télévision deuxième wala troisième la plus suivie au Sénégal ñu ngi fa doon gis ay journalistes de renommée yu am talent ay animateurs yu am talent nga dem ba ci benn moment nga gis ni kat wax dëgg yàlla ña nga fay jógee benn par benn ana Ahmed Aïdara ana Mamadou Mansour Diop ana Cheikh Sarr en tant qu'animateur ana Fatou Abdou Ndiaye ana Cheikh Omar Talla ana Serigne Saliou Gueye bu ñu demee nag ba gis ni la fa nekkoon la crème ma nga fay jógee ba pare ñu am tur bu ñu leen di tuddee bu nga xamante ni c'est un peu ironique Galle Fou bëgguma wax kër doo fi mais Galle Fou bon ñu gis ni kat ña fa nekk mooy star yi mooy ñoom Abdou Nguer lan la woon c'était un tailleur wax dëgg yàlla dégg naa ko mënoon a ñaw la position yu mu doon jël ci défendre Adji Sarr ak pare pour li ma doon wax sànq valoriser la médiocrité ci commande yu ni am jëlee ci ñeneen ñi nga xamante ne nii bu ñu leen woowee ci débat bu sérieux du leen arranger il va falloir que ñu indi débat bu ndaw boo xamante ne nii dafay fabbi dafay désorienter nit ñi ci essentiel moo tax ñu indi ay nit yu suufee ci xam-xam et pour ñu mettre leen au devant de la scène mooy ñoom Abdou Nguer mooy ñoom Abdou waa ji Diallo def naa mooy Abou Diallo waaye ñoom Abou Diallo ak ku mel ni ñoom Aïssatou Diop Fall nga gis ni que ña fay ñëw ñëpp rek mooy ñi nga xamante ne ni il tire ci régime bu bees bi ñi nga xamante ne nii du ñu def leneen lu dul saa bu ñu xëyee soo ba ngoon
wax nañ ko sax Abdou Nguer nee na man xooluma leneen lu dul fu ñu juumee waaw dara taxumaa jóg lu dul fu ñu juumee ma wax ko fu mu yaakaaree ni fi gars yi juumee ma wax ko wala fu loolu amul ma jëm koo sos c'est parce que loolu newul ni que am na ingénieuse dafa am yenn mots yoo xamante ni su ma kii day bañ comme keroog ma bëggee woon a wax kii son prédécesseur donc ingéniosité xam-xam ak xarañtewu mën a pare sax pour def loolu amuñu ko c'est parce que avant ñuy dem dañ leen di tegal ay éléments de langage yow boo demee dalal ci kii yow boo demee waxal lii waxel nii ay réunion yu ni def la yoo xamante ni nii dafa bokk ci ni ñuy liggéeyee kon donc télé la boo xamante ni bu njëkk c'était la qualité c'était le professionnalisme à l'état pur c'était le talent waaye léegi ñu gis ni que c'est la valorisation de la médiocrité ndax lan dafa am ñu nga xamante ni débat bu suufee bi xaw a médiocre mu leen intéressé quand c'est sérieux day gën a fësal seen ay njombe ak seen i erreur moo tax ba star yi léegi moom moo doon bu ñu demee ba tey ñuy wax ci place publique bi ñay nekk ay star mooy ñi nga xamante ni nii ñooy valoriser le culte de la médiocrité bu ñu demee ba gis ni que tey boo duggee Google boo nee Abdou Nguer rek ñu indil la ko c'est parce que tout simplement Sénégal bii nii bokkul ak Sénégal bi ñu Cheikh Anta Diop joxoon Sénégal bi bokkul ak Sénégal bi ñu Senghor joxoon Sénégal bi bokkul ak Sénégal bi nga xamante ni nii dañuy di valoriser la science et le savoir-faire et la connaissance ñoom am Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ay ñoom Serigne Sam Mbaye ay ñoom Baye Ibou Sakho ngay indi boroom xam-xam ci domaine yu bare bu njëkk ñoo doon star yi mais tey bu ñu demee ba gis ni que tey am na benn rupture bu am boo xamante ni dañuy valoriser la médiocrité ba tax na ñoom Abdou Nguer ñoom ñooy nekk star yi après finalement da ngay gis ni kon y a de quoi ñi pare pour am beneen gis-gis di leen di feeñal di def genre émission yu mel ni que jàngat ci kaw jàngat saa bu ñu jàngatee lu war a mën a réeral askan bi yow nga jàngat lu ko leeral ba permettre askan bi gën a xam lan mooy la réalité waaw donc noonu la mbir mi demee en tout cas ça a été un très grand plaisir de vous servir mu nekkoon seen émission jàngat ci kaw jàngat merci beaucoup à tous les anciens vous êtes très appréciés les nouveaux ñu ngi leen wax bonne arrivée bu fekkee ne que abonné wu go leen ngeen abonné pour may ñu doole seen commentaire ak seen ay partage ñu ngi koy sàkku ci yéen ndax kat suñu bàkk mooy derrière chaque spectatrice ou spectateur satisfait de Promo Média se cache une vie heureuse et un projet bien heureux. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme suba ak jàmm incha allah ci beneen jàngat di leen ñaan ngeen di wéy di déglu di seetaan di commentaire aussi di partager vidéo yi à demain incha allah.